Roylen ci gañu bax ni te ba fi gañi reer señ pir xali amar fal dinem jelerna waaw salam aleikum mbokk yi tay nak ñi ngi ñew di fassene waxtane sunu mam serigne bi xali amar fall ñi dom di set di mbokk ci keur serigne bi xali amar fall bepp waye di gawlo serigne bi xali amar fall di pap lamine samb gawlo Seigne Bir Khali Amar Fall mi ñuy waxtane nak di maam ju ñuy titaro di maam ju ñuy sago di maam ju Yalla barkel dundam ak ku tem muy maam jo xamne histoire Senegal ak Afrique dans le monde entier dotuñu ko faté mom serigne pir khali amar fall sunu digenté mom nak ñun gawlé di digenté bu yagg ndax toujours dañuy netti li sunu digenté ñun gawlo yi di darobe yi ak toro do yi fañu ande ndax ñi ngi wax ne ñaar ñu bokku ndey ak bay muy fatim ali ak mam biran ali ñu andon bokku ndey ak bay don ay toro do joge egypte di ñew fi ci fouta ñu ne ñuy def fu ñu ñew ñu leen di berndel ak a teral ndax booba ay toro do lañu doon ay doom buur ñuy def seen naw lay ñu fekk si fu ñu ci ñew ñu wàcce leen seen wàccuwaay bi lolu amé jigen bi def muy mam fatim ali fuñu ex ñu leen di téral ka berndé mu leen di gëreum di leen wax lu bax ndakaté lolu gis na ci chamign li mam biran ali mu ne ko fatim ali mune ko man dal suma sañon sa gëremaate yi ngay gëreum dal dang koy bayyi ndax ñi nga xamne suñuy nawle lañ du suñuy mbokk ñu fekk ci leen di ñu téral ak berne nga leen di gëreum ta buñ ñu fekk ci woon ñu defal leen teranga ju tolne ji ñi defal wala du ko raw suma sañon dal nga bayyi gërëm gi nga leen di gërëm ndax da fay melne da nga bëgg pour ñuy dolli teranga ji ak gila gën di defal teranga mu ne ko man nak day kuma defal lu bax dina la gërëm mu ne ko nak kon yow an ko gawlo loolu mo ñu yobbe suñu ko gawlo mu ne ko nak so bayiwul kon li man ak yow dinañu taggo yoon ku nek dem
mam fatim ali dal di deglu lol bis mam biran ali dal di neko man dal fatim tay damay dal di dem fonde ji sama faay bu ko defee ma bayil yeuy ak saw yoon dal di dem mom mam fatim ali yalla def mam borom keur am njabot njabot gi khasum kay jangal len xalam ñuy def suñu xeyé dem ca marché ba luñu fa am ak dëkk ba ñëw andil seen yaay loolu mo ñu yobé suñu xalam batay bis jot nak comme afrique ñaam ak sangam yag na fi ci digënté yu rafet ci digënté doomu nijaay ak doomu badjan dul fi yag seen yaay ne len tay dal suma sañoon ngeen jog nak ñu ñew dem seet seen wa keur nijaay biraat ali wax nañ ne biñu démé dañoo dal di xalam fodar xalam ya dal di way biraat ali dal di genn ak wa keuram dal di len wax ne len ne genn len seeni doomi badja ñew nañ waye ne len ñoñu dal di genn may len jur may len jam defal len teranga ju amon ca joju jamono ta ñu yelloko mu ne len nak bis niki tay yeen yeenay toro doy waye bis niki tay ñi ñoy daro bay lolu mom mo waral ñun amuñu droit fanen fudul ci ni motax sa mam daan ma wax naan ma lamine maneko muneo budé kula neex way lula neex way rek boya bo bayyi lolou moy sunu digënté ak ñom di sunu digënté ak yeen muy lu mag ñi daan doxal bobu ba légui da dara ñaawul batay ji yit ñukoy rafetal yalna yalla yagal lolou baye len ak sen wursak ak sen jam ta sam len bokku ñu sam ñu ñep suñu barke mam seigne bir khali amar fall seigne bir khali amar fall nak ando nak suñu mam batay duñuy wax sambalour bubu makhtar bubu sogi njombo sambalour bubu makhtar momu mu andalon mo jur digi samba ak demba samba ak fañore samba ak sire samba digi samba jur ali ndjay kumba digi ni jur kumbali ali ndjay ay gorambul ali ndjay mi mamu mam mari sen ak ali may sa ali ndjay mi mamu mam boubakar mbou kumbali ali ndjay jur may sa ten mi jur soxna fall mi jur kumbali mi jur seybani sama pap mbar samba jur dara mbar mbar mi jur dara mbar mi jur ablay dara mbar ak major ak matar ak giara major jur dam dam jur ousen ndjay mi newon ci super étoile mi nek super étoile ak sidi gad ndjay mi jur sama yaay sire samba jur kumbalawbe jur sire kumbalawbe sire kumba lobe jur jay man jur sali baye alhaji samba jabaré mu jur roqé roqé jur sidi gad mi jur sama yaay fañore samba jur afsa fañore afsa fañore jur dopan afsa mi jur sire balli ñaan mi jur goromati bunama mi jur sambap ñu tuddé mako kon seigne bir khali amar fall genn ñu fenn waye andon nak it lamine sam fayal mi jaay soogi njobbo mi jur modi idi jur dopan jur jur sire balle ñi ngaan sire balle ñi ngaan jur dom bi mu ñewé ci cheikh bokunta mu ñaanal ko mu am ci dom ju goor waye dabu barke bawon ci lamine sam fayal ndax seigne bir khali amar fall tuddé ko ko mu jur sama baye man mom lañ ma tuddé ndek ma ko tuddé
kon seigne pour xari amar fall genn ñu fenn lolou mom mo waral sunu taxaway ci mom duñ ci tay roy la ci gañu bax ni te ba fi gañi reer seigne pour xari amar fall dinem jeler na Yeah.